الحمد لله الذي أمر عباده بالدوام الطاعة والاستقامة وبشر الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا بالفوز والكرامة ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة نبتغي بها النجاة والفلاح والسلامة ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وقليله عبد مولاه حتى تفطرت قدماه بلا دجر ولا صامة صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين خافوا ربهم من فوقهم وعملوا ليوم تزداد فيه الحسرة والندامة وسلم تسليما كثيرا إلى يوم القيامة mbokk jullit yi ñi ngi sant sunu boroom subhanahu wa ta'ala moom mi nga xam ne moo digal jaam ñi ñu sax ci topp ko waaye ñu sax ci ak njub moom yàlla day moo bégal ñi nga xam ne moom sunu boroom moo bégal ñi nga xam ne dañuy sax ci ak njub moo leen bégal ak texe ak tedda nga ba faw di seere ne amul benn buur bu dul yàlla subhanahu wa ta'ala amul kenn ku bokk ak moom nguur gi muy seere soo xam ne dañ ciy sàkku ak mucc akuk texe ba faw di seere ne muhammad sallallahu alayhi wa sallama ab jaamam la waaye ndawam la waaye mooy ki mu tànn waaye moo di xaritam moom mi nga xam ne daf daan jaamu sunu boroom ba ay ndëggoom néwe te du yokkat jaamu yàlla du ko sàpp yal na ko yàlla dolli xéewal ak mucc ak ci saxaabaam ya nga xam ne dañoo ragaloon sunu boroom ak di jëfal bis boo xam ne képp ku ca jëfutoon bu bis ba jotee réccute sag réccute day yokk rek waaye sag perte day yokk jëm kanam gannaaw loolu mbokk jullit yi ñu ngi dénk sunu bopp di leen dénk ragal yàlla ci lu nëbbu ragal yàlla ci lu feeñ wattandiku bépp ñaawteef moo xam ñaawteef wu feeñ la moo xam wu nëbbu la ak sax ci topp yàlla ci jëpp jamono mbokk jullit yi sunu xutba tey day jëm rek ci gannaaw boo xamee ne weeru koor jeex na waaye lu baax moom du jeex mukk kon jaamu yàlla dafa am loolu ñuy tuddee istimrariya mooy continuité la dowul na nit ki day jaamu yàlla ci période yi période mu yokkat bàyyi déedéet waaye jaamu yàlla continuité la kon weeru koor jeex gu mu jeex ak liñ ci doon góorgóorlu ci ay jëf yu baax loolu tekkiwul ne bu weeru koor jeexee rek jëf ju baax dafa war a jeex dëgg la nag weeru koor day benn saison bu am solo bu barkeel boo xam ne jëf ca aw yiw bokkut ak nga jëfoon ko ci weneen weer ndax yiw bi ci sunu borom subhanahu wa taala def waaye nag nañ bàyyi xel ne dund gi ci boppam mooy occasion ñun sunu dund doomu aadama dundam lépp occasion la bu mu mën a jëf lu baax waaye lu mu mën a yóbbaloo kërug àllaaxiraam moo tax sunu borom subhanahu wa taala ne yóbbalu leen ndax te yóbbal bi gën ci yóbbal bi ngeen di yóbbaloo mooy ragal yàlla wa tasawwadu fa inna xayra zaadi taqwa taw weeru koor bokk na ci lañ cay jëlee bu jeexee mooy ragal yàlla ndax loolu la nu sunu borom subhanahu wa taala wax kon dowul ne dañuy jagleel weeru koor jaamu yàlla bu jeexee ñu ne pare nañ ci déedéet waaye ñun sunu dund lépp jaamu yàlla la war a doon ndax sunu borom dafa wax ci alquran ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun binduma jinne ak nit lu dul ñu jaamu ma kon jaamu googu waruñ ko yemale ci benn jamono wala ci benn barab yontu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam sunu borom daf na ko jaamul sa borom ba keroog ngay faatu wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al yaqin jaamul yàlla ba keroog ngay faatu kon jaamu yàlla amul jamono amul waxtu amul barab jamono bu nekk nit ki dundam gi lépp jaamu yàlla la war a doon ba ca barabu liggéeyukaay ba muy dem di liggéey sax bu yéenee fàgg lu lew ak fekk boppam ba du def naka su dul noona loolu ak jaamu yàlla lay doon ci moom ba ci ñam wi muy jëfandikoo sax bu fekkee dafa fas yéene dëgërlu ba mën a jaamu boromam loolu sax ak jaamu yàlla lay doon ci moom kon lépp jullit bi ak jaamu yàlla la war a doon moo tax yontu yàlla isa alayhi salaam doon wax naan sunu borom daf maa dénk mooy julli di joxe azaka maa dumtu hayya li feeg maa ngi dund bi maanaa kon jaamu yàlla gi du dañ mukk li feeg yaa ngi dund mbokk jullit yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la meloon maanaa jaamu yàlla dafa saxoo woon ak moom daaw ko bàyyi ci benn jamono ak jaamu yàlla mit dafa amoon continuité sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bokkoon ci aadaam mooy naafilaam guddi gi da ci daan naafila fukki rakka ak ñaar bu dee koor ak bu dul koor nee na nag bu yàlla dogalee ay nelaw not ko
wala aw métit ba taxaw googu mu daan taxaw ci guddi gi defu ko nee na bëgg gum bëgg lu baax ak bëgg saxoo lu baax day tax daf koy dabaatal ci bëccëg bi daf koy dabaatal ci bëccëg bi wuuteeg ñun ñi nga xam ne kenn ci ñun bu daan def lu baax bu ko loola rawee du ko jéem a dabaatal da koy bàyyi noonu rek kon lépp laan looy def ci lu baax nang ca sax bu ko bàyyi bu la rawee sax bu yàlla dogalee ak wéradi wala ñàkk jot soo demee ba loola dañ lu baax loolee war nga koo dabaatal lu baax loolee war nga koo dabaatal ndax loolu mooy sax ci lu baax te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne yàlla jëf ji mu bëgg gën a bëgg mooy jëf ji nga xam ne dafa sax donte néew na lu mu néew na sax ndax dañuy wax ne jëf ji sellal xol mooy jëf ji nga xam ne borom daf koo saxoo boo demee ci masaalikul jinaan loolu dafa sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wax dafa wax ne wa maa yusaffi l qalba wa huwa maa udiimu wa in qalla wa in qulila qaalahu lxakimu lii sellal xol mooy jëf ji sax ak lu mu néew baax na donte nit ki dafa saxoo guddi gu jot mu julli ñaari rakk ak lu mu néew mu saxoo ko moo gën mu julli fanweeri rakk tey bu ëllëgee mu bakko na sax jëf ji na sax bu saxee rek ci la lay amal njëriñ kon topp yàlla waree su koo jagleel weeru koor nga daan julli naafila waxuma la sax farata waaye naafila yi sax dañ caa farla woon mu jeex nga bàyyi ko kon day mel ni yow sa jëf jooju nga doon def jëf ñàkk naa am ak nangu ndax dañuy wax ne bokk na ci liy wane ne sunu borom nangu na jëfi jaam bi mooy bu defee lu baax ba noppi da cay continuer maanaam jëf ju baax bu jeexee da ngay continuer maanaam bu ñu ne masalan weeru koor jeex na lu baax jeexut lay tegtale ne yàlla nangul na la sa koor mooy da ngay continuer di def lu baax loo ci man loo man ak loo mënut ndax loolu tegtal la day tegtale ne sunu borom day gërëm na la yow jaam bi waaye tawféexal na la it ci jëf ju baax waaye tawféexal na la ci bàyyi lu mu aaye ak mooy yàlla waaye bokk na ci lii wane ne sunu borom nangu na jëf jaam bi mooy day am ubbiku dënn maanaam xolam day sedd day am mbégte buy def ak jaamu yàlla te jaamu yàlla gi da ci yëg bànneex bu rëy wuute ki nga xam ne weeru koor day yàkkamti mu jeex lool ba mu mën a firiku dellu ci lam nekkoon déedéet loolu mbokk yi tegtalewut ak jaamu yàlla gu ñu nangu kon bokk na ci liy wane ne jullit bi ak jaamu yàllaam gii mu jugee nangu nañ ko mooy bu ca jugee day continuer ci jaamu yàlla day continuer ci lépp lu baax ndax jullit bi li koy bëggal mooy aw yiw waaye li koy naqari mooy lu bon mooy lépp lu bon te dañuy wax ne bokk na ci ko lii wane ne nit ki ku nar a am mujj rafet la mooy sax gu mu sax ci lu baax di ko def mooy mu am continuité ci jëf ju baax Anas ibnu Malik radiyallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne yàlla bu nemmee ci ab jaam lu baax daf koy jëfloo njëkk muy faatu saxaaba yi na ko waaw naka la ko yàlla di jëfloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen yàlla daf koy tawfiiqal muy jëf-jëf ju baax te jëf ju baax joojee sunu boroom ngëpp ci ak ruuxam ndax ñun ñu bari ci ñun dañuy wax ne diw sàngam day am nañ ci moom yaakaar gannaaw bu faatoo lu tax ñu am ci moom yaakaar ñu ne moom day da koo fekkoon muy jëf sàngam ju baax jëf sàngam ju baax daf koo fekkoon muy julli léeg-léeg ñu ne diw de fa mu doon jullee fa la faatoo yaakaar yi dañay dolli ko lool waaye nit day dafa demoon ca fa ñuy fowee wala fa ñuy mooy yàlla mu faatoo fa loolu day wax dëgg yàlla xel du jadal mukk xel du jadal kon fi xel di gën a dalee mooy nit ki nekk ci lu baax ba faatu fekk ko ca yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla bu bëggee ci ab jaam aw yu daf koy defal tawfiix jooju mbokk jullit yi nañ wattandiku di bokk ci ñi nga xam ne sunu borom du leen xam lu dul ramadan sunu borom du leen xam ci jàkka yi du leen xam ci alquran du leen xam ci sarxe du leen xam ci jokk mbokk du leen xam dara ci lu baax lu dul weeru koor bu weeru koor jeexee ñu ne ko waat fa ñukk demaat ca lañ nekkoon loolu yàlla ci yàlla musal mbokk jullit yi bokk na ci li nga xam ne nañ ko bàyyi xel ñëpp mooy jeexitalu weeru koor bu jeexee yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na lu mu ca digle woon te mooy juróom benn fan yoo xam ne sopp nañ lool ku ko woor te mooy bu weeru koor jeexee juróom benn fan yoo xam ne ci weer wi lay nekk muy weeru sawaal ku ko ci man nga def ko doon nag farata coobarew rek la ak dolli say jëf yu baax ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne képp ku woor weeru koor ba mu jeex nga tofal ca juróom benn fan ci sawaal mel nga ni ku woor diirub jamono kon loolu yiw bu rëy rëy la yàlla na ko suñu borom wërsëgalee te wërsëgalee leen ko te boole ñu ci ñi nga xam ne gannaaw ramadan dañuy sax ci lu baax ba faw loolu yomb na suñu borom subhanahu wa taala innahu waliyu dhalika walqadiru alay tawil lana umrana sahih lana badanan wa hab lana rushda wa tawfiqa ya allahu wa dammiran kulla a'da'in tudirru bina qabla alwusuli lana ya allahu azalta albala waljahla walfaqra wal'ana
ولي قدت يا مختار ما تاب من قنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب يا من أجاب من استجاب هب لي إجابة في ذا النداه يا ذا الجلال يا متعالي يا خير والي أجب دعاء بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم